tey nag dañoo ñëwoon di leen wan si liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci Mbacke Kajoor di njabootu Serigne Babacar Mbaw lii nag su ngeen ko gisee xam ne mbuusu ndox yi ñu baaxoo gis la nga xam ne day jar fukki dërëm wala juróom te paquet bi di jar 700 waaye ñoom képp koo xam ne dangaa am loo xewle ngir bañ gi ñuy bañ ñuy sànni plastique yi muy yàq nature bi ndax xam ngeen ne plastique du seey foo ko def fu ne boo gasaaree da nga koy jot ndax lu ëpp ci raison yi boo fa demee da ngay gis ne mbalit mi fa ëpp plastique la muy ci mbuusu ndox yeeg mbuus yi nga xam ne ci la ñuy def yenn bagage ñoom nag boo amee xew dañ la ciy defaral beneen xéewal ndax yaa leen war na fay waaye ñoom mujj gi xanaa ñoom ñoo lay far sax fay ci dimbale la ndax boo amee xew dañuy indi seeni saaku teg ko foofu ne la mbuusu ndox yuñ naan defal ñu ko fii buñ ko dajalee mu doon téeméeri mbuusu ndox dañ koy dajale daal di ci ànd xale yi nga xam ne ñoom la ñuy formé ci wàllum garab yeeg yu mel noonu bu ko defee buñ ko jiyee ba mu toll nii lu mel ni lii nga xam ne kaani la bu tollee nii dañ koy dajale indi laatal la ko ne la joxoon nga ñu téeméeri mbuus su ndox yoo waroon a sànni téeméeri mbuusu ndox yooyu nag fex nañ ba ji ci kaani gaa ngi nii wax ñu foo ñu fañ leen koy jëmbatal mu doon liggéey boo xam ne moom doy na waar maa ngi door a gis lu mel nii ci biir li wax daal xam naa ne maraîchage moom ci jamono muy bay dundee ak lu yaatal liggéeyu Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina Serigne Babacar Mbaw da cee bay waaru yaatu nag ndax ñu bari xamuñu ne bi maam Cheikh di nekk Tassinère ci Ganjool lii moo doonoon ab liggéeyam foofu ndax daan na bay lu ci mel ni ñebbe daan na bay gerte waaye nag daan na bay mboolem lu jub li nga xamante ne kat buñ ko mosaan a bay ba noppi da koy transformé mu jéggi dex gi ñëw biir Ndar mu daan ko jaay nga xamante ne liggéey boobu lu maam Cheikh daan liggéey la ci jamono jooju waaye nag mu mel nag liggéey boobu nag kenn ci jàmbaari Cheikh Ibra Fall nag di werekaan yi di Serigne Babacar Mbaw dafa ñëw daal di dundalaat liggéey boobu noonu moo tax ku ñëw fii ci Mbacke Kajoor di nga fi fekk taarix boo xamante ne kat lu mën a duut baaram la kon ay ci murit gaa yi